mbokk internet RTV Dakar nuyu naa leen damay dikk ak yéen dikkal leen li gën a fës ci yéenekaay ngeen ànd ceeg Sokhna Awa Diop dama koy door rek la tribune mi ni Macky Sall président ASEC maanaam moom démb déplacé no dem fële ca diwaanu Kër Massar ngir nemmeeku ñi nga xamante ni mbënd mi nangu na seen kër waane tooyul benn yoon ca ndox moo te andul leen loo xamante ni dal na seen xel lu dul ay dige yu jëmul fenn. Source A moom nee na Macky si près de son 30 ans sur loin des sinistres maanaam ñëw na ba foofu duggul benn yoon ci ñi nga xamante ne moom la mbënd mi nangu seen kër saafontewul ak ñoom benn yoon la solo na daal ba baax a ñëw taxaw mel ni kuy dem ci rencontre bi CEDEAO. Wolof quotidien moom ñëw ak ñun ci kàddu yi nga xamante ni njiitu réew mi xam na ko fële ginnaaw bi mu déplacé woo dem ci sinistre yi nekk Kër Massar nee na moom daal mënul arrêté benn yoon taw yàlla bi wante dina ci saako ay solution ngir ñu daal di jàppale ñi nga xamante ne mbënd mi ñoo nangu seeni kër loolu la xamle. Le Soleil moom daal ne mesures yi nga xamante ne njiitu réew mi jël na ko daal nee na day jël diwaanu Kër Massar def ko ab département teg na tamit lu toll ci 30 milliards ci table bi ngir ñu xeex lii di mbënd mi. réew mi moom ci loolu la des ñëwaat ak ñun ci 30 milliards yi nga xamante ne njiitu réew mi démb ñoom daal jàpp nañ ne def na ab liggéey ngir jàppale leen ñu génn ci mbënd mi ci lu mu gën a gaawee. Vox Populi moom dafa ñëwaat nag ñun ci Walf Quotidien lu mu wax nee na njiitu réew mi daal mënul arrêté lii di taw bi yàlla bi waana daal dina def ay pexe ngir jëlee ñi nga xamante ni ñooy sinistre yi ci biir ndox mi. loolu si moom ñëw ak ñun ci secrétaire général palais bi di François Collin ñëwaat nag ñun ci ay mbiram bu baax a baax tëral nañ fa ab enquête ñëwaat nag tam ci benn tii su doon waaj a xew di benn law soo xamante ni dafa naroon a faagaagal kii bi benn doomam bu am 1 an waane yàlla def na dañ ko faa bett ba daal di ko teg loxo jamono ji. Libération moom ñëw ak ñun ci port autonome ba Dakar di xam ne ni AGS bi daal am na fa benn scandale di Aboubacar Sadikh mi jiite parking bi daal dem na dénk domaine privé ba tax na ñi nga xamante ne ñooy conseil de décision bi nga xamante ñoo nekk fële ci port autonome de Dakar daal kii na ñu ngi naqarlu bu baax ndax jël na décision te bàyyi leen benn yoon xel te saafontewul ak ñoom. Les Échos moom ñëw ak ñun daal di Macky Sall clame son impuissance maanaam Macky daal ñi nga xam ne ni lajj na bu baax a baax ci jëmale ci wàllum inondation yi ndax démb niñ ko doon xaarandi ak ni mu ñëw daal dara dëppoo ci ak ñoom la ñu nekkoon seen xel. Les Échos ba tey di wax ci coowal Ousmane Téliko daa ne collègue mi daal booloon na doon benn ngir xeex coow li mu daal di gaaw magistrat ñu jox leen seen gëdd. te mooy moom nee na Macky Sall daal day éviter ñi nga xamante ne ñoom la mën nañ nangu seen kër ba noppi itam bëggul tooy benn yoon ca moomu la ndox démb daal biñ ko laajee nee na ay problème mu sécurité daal moo tax nangul dugg benn yoon ci ndox moomu la. jërë ngeen jëf ci ànd beeg teewlu bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wéy di abonné ci RTV Dakar.